asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci antenne bi rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV mbokk yëpp ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñu koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci lenn ci gént yi nga xam ne bu ko nit géntee mën naa tegtale ak ñàkk buy dikk ci moom waaye laata loolu nag ñu ciy dikk xëj na loon ci beneen émission bi lay doon dañuy wax tuuti rek ci ak ñàkk nga xam ne mooy noonu doomu aadama bu njëkk ci ay noonam ndax ñàkk moom bu ko nit xasee def rek daanaka bokkatul dootuñ ko boole ci dara dootuñ ko boole ci lum bokk rawatina loo xam ne bokku ci kenn dootu wax ba bàyyi ko xel kon ñàkk mooy noonu doomu aadama bu njëkk ci noon yi moo tax aliyun seydina ali karamallahu wajhahu mu ne law kaana al faqru rajulan la qataltuhu bu fekkoon ne ñàkk jëmm la ju taxaw kon dana xeexa moom ba rey ko ndax ñàkk lim mën a yàq ci dunduk doomu aadama ak lim ko mën a yóbbee bari na nit lu muy def loo xam ne ak ñàkk moo ko indil bari na nit mooy yàlla te ak ñàkk moo ko yóbboo bari na nit sàcc te ak ñàkk moo ko yóbboo bari na nit njaaloo te ak ñàkk moo ko waral ak yu baree bari yoo xam ne ñàkk ci boppam di ci dugal doomu aadama ba far ko yàq àddinaam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu nekk dana muslu ci ak ñàkk moo tax ñàkk noonu la boo xam ne noon bu doy waar la noon bu jara muslu la kon bokk na ci li wolof di wax as gor balaa gore day fekk mu góor ci dara góor ci dara mooy nga mënal sa bopp dara waaye bu fekkee yow dañ laa mënal danga ñàkk ba dañ laa mënal ku la abli bët nag fu ko neex rek ngay xool moo tax nit bu ñàkkee dëgg bu ko yàlla dimbaliwut moom boppam day jafe ndax ki nga xam ne moo koy defal day mel ni moo ko moom day mel ni ci ay waawam lay wëy ndax ñàkk gim ñàkk moo tax nit bala nekk gor dëgg day mënal boppam nit bu mënalul boppam pour mu nekk gor dëgg pour mu moom boppam day jafe te loolu boo ko xoolee sax ba ci suñu dëkk yi suñu nguur yi suñu dëkk yi nga xam ne dañoo ñàkk gis nga daanaka lépp dañ ko yalwaani bitim réew amul lenn loo xam ne daanaka mënal nañ ko suñu bopp te loolu suñu ñàkk rek moo ñu ko indil ñàkk nag bari na ci loo xam ne doomu aadama bi ci boppam moom mooy li ñuy tudde mooy yoñju maanaam ak ñàkk liggéey ci nit ñi wala ñàkk liggéey ci suñu nguur yi ba ñàkk googu ñu sax ci dàkk bëgg cee sax dàkk rek lànk ne duñ ci jóge kon ñàkk lu doy waar la ñàkk nag buñ koy wax mi ngi tàmbalee ci ñàkk mënal sa bopp ci ab dund wala sa njaboot muy dépense wala nga ñàkk am foo dëkk wala nga wéri di mënoo faju wala sa njaboot wéri di mënoo leen a faj wala bokk sa njaboot mënoo leen a jàngal ak yu mel noonu loolu ñàkk foofu la tàmbale ñàkk mënal sa bopp wala ñàkk mënal sa njaboot ñàkk nag di koy sabab bari na lool bokk na ci li ñuy tuddee intishaarul jahl
maanaam ñàkk jàng wala boog njàng mi ngay jàng baaxut loolu dana indi ak ñàkk ndax daanaka boo xoolee programme bi nga xam ne moom lañuy jàng fii ci Sénégal rawatina école français yi ci bare ñi ñuy produire ñi ci ëpp buñ génne ay chômeur lañuy doon te loolu ñàkk foofu la tàmbale ndax programme biñ leen di jàngal daanaka da ngay génn ba noppi doo am foo liggéeye loolu ak ñàkk la ñi nga xam ne ñoo ci tane sax mooy ñi nga xam ne ay niti daara lañ nga xam ne daara ji dana leen tàggat bañ xam coono daara ji dana leen tàggat bañ mën a lijjanti seen bopp nga xam ne buñ jógee ci loolu ñoom duñ xaar kenn ku leen di jox ab liggéey ñooy lijjanti seen bopp ba am luñ jàpp kon loolu luñ war a jàngat la lu ñuy tudde intisharul amrad wal awbia maanaam feebar bu bare ci dëkk ak épidémie su yàggee mën na ko jural ak ñàkk li ñuy tudde tamit intisharul unf wal jarima maanaam manque de sécurité loolu it bu yàggee day indi ak ñàkk te loolu bokk na ci gis nga cause jihadiste yi nga xam ne ak coup d'état yi nga xam ne ñoo am Afrique ak ñàkk stabilité loolu dëkk bu mu am mënoo am économique bu dox ci ñàkk ngay dëkk ndax wolof dalay wax bala nga naan naam ne fa te ku amul jàmm mënoo tabax dara loolu it bokk na ci ñun suñ dëkk yi ñu ñàkk biir famille sax buñ juboowul nga xam ne dañuy dëkk ci xuloo ko xeex pour kenn réussir ci day jafe moo tax stabilité dafa baax lool ci doomu aadama bokk na ci it économique bu feebal maanaam doo am revenu nga xam ne booy liggéey duñ la fay bu baax lu mel ne Sénégal gi ak suñ dëkk yu bari liñ lay fay sax boo ci passé mu jeex wala boo ci ndekkee añ reer mu jeex amul loo ciy denc loolu ba tey ak ñàkk la fi mu ne ndax am na yenn soxla yoo xam ne bu la bettee dootoo ko mën a faj te kon ak ñàkk dikk na loolu nag li ci responsabilité yi nga xam ne ñoo jiite réew yi am nañ ci responsabilité bu mag a mag a mag ndax day mel na ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ñoo jiite réew yi Afrique yi ci ëpp rawatina Afrique de l'Ouest benn seen bopp rek lañ ñor buñ xasee ba falu ci seen bopp lañuy nekk di enregistré wu ci alalu askan wi au lieu ñu tabax réew mi waaye mel na ni seen bopp lañuy tabaxal au lieu ñu taxaw réew mi waaye mel na ni seen bopp lañuy taxawu te loolu mënta ànd ak liggéeyal dëkk bi ak liggéeyal sa bopp moo tax dëkk yu baree bari dëkk Afrique yu baree bari duñ gaaw a jug ci ñàkk nag personnellement ci jëmmi nit ki bokk na ci li ko ciy dimbali muy mu nangoo liggéey gi day ànd ak am pexe mooy nga am métier nag buñ koy wax yaatu na ba noppi nga nangoo ko exercer ba noppi environnement ba nga koy defee ñu protéger ko waajal ko ba nga xam ne boo liggéeyee am dara waaye loo nangoo liggéey te environnement bi nga nekk protéger wuñ la wala waajaluñ gouvernement ba fa nekk waajaluñ ko ba nga xam ne yow boo liggéeyee mën a am dara loolu doon jàmbaar du feeñ moo tax suñ ndaw yi ci baree bari di génn di dem ci yeneen réew yi te da ngay gis ne buñ demee ci yeneen réew yi dañuy daal di man dara kon loolu ba tey ci responsabilité njiit yi la ñàkk nag moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne al faqru aslam min al xatar nit bu ñàkkee nag ba noppi sàmm ngorom lu jafe-jafe la mooy gën a mucc mu ëpp ak mucc waaye nag ki nga xam ne yàlla jox na ko wërsëg ba noppi muy sant gi mooy ki nga xam ne da koy def ci yoonu yàlla da koy def ci lu baax
nee na kooku moo gën ki ñàkk bay mu noppi muñ maanaam ki yàlla dénk ba noppi mu sant moo ëpp doole ki nga xam ne dafa ñàkk ba noppi muñ ndax an yadul ulya afdal min an yadu sufla maanaam loxo bi nga xam ne mooy féete kaw te mooy ki man bay joxe saa yu nekk mooy gën loxo bi nga xam ne mooy féete suuf te kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon yàlla ñu yàlla def ñu bokk ci ñi am ñu woomal ba noppi di sant yàlla bu baax suñu réew mi yàlla na ko yàlla yëkkati may ñu ay njiit yoo xam ne yàlla da leen di kàttanan ba noppi xiirtal leen ci ñu tabax réew mi bañ leen xiirtal ci seen bopp loolu lu mat di ñaan la saa yu nekk ndax njiit yu mat njiit rek ñoo mën a suqali am réew ndax àddina bi dëkk yi ci suqaliku yépp ñoo am njiit yu matoon ay njiit moo tax ñu yegg foofu ñu yegg waaye nag mbokk mi bu ma desiwaatee yow incha allah ci wàllu gént nag daanaa la ci may ay tegtal yoo xam ne soo ko géntee rek xamal ne boo deful nànk ak ñàkk mi ngi lay dab moo xam ñàkk sa liggéey moo xam ñàkk alal ak yu mel noonu kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko